mbokk yi lii da doon doy waar te yéeme lool muy inondation boo xam ne depuis 6 mois ba léegi amuñu solution Touba Ca Kanam moo fi mujj ñëw amal fi liggéey bu mucc ay ngi jëlee fi ndox mi ba am ci suufu tali bi ay too kon nag ñu seetaan ko mbokk yi bisimilah. dañ cee ñaay daa mel ni waa Touba Ca Kanam am nañ fa ay fan di nekk fii ci côté Ngiraneen wala quartier Sëñ Mourtala di fi liggéey noo gisee seen taxawaay ak seen liggéey bi. liggéey bi sëñ Mor am solo rek ndax wax dëgg yàlla loolu lañ ñu xool naka lañ maa def ba jël ko ndox ki nga xam ne nag li fi nekk ci mbooloo bari na ñoo xamante ni dañoo génn seen i kër ba ci yow mii sax da nga génnee sa kër te taw bu njëkk bi nga génnoon ba léegi mën a koo del si waat sa kër waaye ñoom bu ñu xool xam ne solution bi moom mooy dagg tari bi jaar la fi jiwoon yi mu dem ci yéen daal la naan mooy solution bi jërë jaar ñëw rek am seen matériel dëgg yàlla ñëw dagg tali bi guddi lañ ko def liggéey bi Pastef bi mu am mor toog ak yow sax guddi lañu ñëw dagg tali bi jël jiwo yi jaarale ko fa wut ay pompe ñaari pompe yu mag mi ngi fi ak juróom-ñaari ndaw nga xam ne léegi loolu du yàqal waa tali bi dara ñi ngay dox seen i soxla te teewut maanaam tiwo yi mi ngi jaar ci suufu tali bi nit ñi doxi seen soxla ndox mi di dem. waaw parce que ñoom dañoo jël benn côté bi dagg ko defar ci raakoon nga benn côté bi oto yi di mën a jaar. bi ñu paree ñu defaat ko noonu dagaa beneen côté bi jaar la fa kii bi ndox mi dafa jaar teewul oto yi di jàll moom yàqu dara ci liggéey bi. léegi man li ma bëggoon laaj Sëñ Cheikh Ndiaye mooy koñ bi ñu nekk te mooy Ngiraneen ak quartier Sëñ Mourtala est-ce que lii maanaam solution la maanaam at mu jot ndox mi dugg ci biir kër jàmbur yi yàq matériel yi waa Touba Ca Kanam ñëw dimbali leen jëlee leen fi ndox mi buñ jël si waatee di leen mu defaat est-ce que loolu solution la maanaam yan pexe lañ mën a teg ba maanaam nit ñi bu màggal jotee seen biir kër yi danañ am yaakaar nañ danañ fa mën a màggalee te ndox mi du leen yàqal dara. non loolu moom sëñ Mor day arrêté ren incha allah parce que Touba Ca Kanam. matuwaay yi ñu jël nii. coono bi ñu dal nii. incha allah rabi loolu moom ren lay dakk incha allah parce que tuyau yi nga gis ñu jaarale ko. ci suufu tali bi loolu moo amul moom la ñàkkoon am autorisation bi. mais bi ñu demee ba am autorisation parce que bu nawet bi jàllee incha allah dañ koy bousee. bu nawet bi ñëwaatee balaa ndox mi di am. yéen doole yi may pour mën a dugg ci biir kër yi. dañuy branché machine pompage yi. su ko dee pompé ko mu dem. xam nga ñàkkoon machine pompe pour mu pompé ko mu dem. loolu moo waraloon problème yi di am. mais nag bu ñu xasee ba branché machine bii. incha allah rabi ñu waajal ko. su ndox mi ñëwee suñ ko taalee. li muy wàccee avant muy am benn kii capacité pour moo dugg ci kër yi. da koy évacuer mu dem. loolu moom incha allah rabi moom. waaw kon nag loolu waa Touba Ngiraneen ak quartier Sëñ Mourtala ñu ngi ci dalal seen xel baax ndax loolu moom yaakaar nañ ko bu baax a baax. waaw waaye liy dimbalee ñi ci liggéey bi mooy. ñuy fexe bay dagg ci carte yi. carte Touba Ca Kanam loolu laa bëggoon wax am na loo xam ne démb laa la ko bëggoon wax. damaa bëggoon yow sa jëm bopp koñ bi yàlla dimbali na la xëy na kër yi fii gën yëpp xam nga leen tàmbalee ko ci nun ñëw ci Baye Xabaan Ndaw mu jox la junni kër gu fiy génn na borom kër ga génne ab junni joxe ko ñu dugal ko Touba Ca Kanam ndax li ñuy liggéeyal ñun lottu nañ ci defal ko suñu bopp te wax dëgg yàlla tamit xëy na maanaam maire bi moo ko waroon defar am nag lottu ci defar ko waa Touba Ca Kanam ñu ngi ñu koy defaral kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk fii ci Ngiraneen ak quartier Sëñ Mourtala bi ñun ñëpp nañ jaayeen ci kër gu nekk nag fexe ba jaayante am ci joxe ko ñu jox ko waa Touba Ca Kanam dimbali leen ko ci liggéeyu Sëñ Touba bi ndax li ñuy def laa ju benn dërëm addi yi nga xam ne mooy jógee ci taalibe yi moom la ñuy ñëw di dimbali ci taalibe yi nga xam ne ñoo loru ñu leen ci dimbali kon nag loolu nga wax Sëñ Cheikh Ndiaye am na solo loolu. waaw xam nga loolu sax sëñ Mor baax na tey rek la joxe junni baax na waaye li ëpp solo mooy di dagg ci carte yi ci jamono ju ne weer wu jot nga fexe ba dugal sa 1000 francs daal weer wu ne nga fexe ba dagg carte suñu ko defee koñ bi li fi nekk ci ay kër ñëpp di ko dagg ñi nga xamante dañoo génn bari na boo ko xaymaa ëpp na ñetti téeméeri kër yi jéy mat na ko waaw kenn ku nekk dem na léegi nag ñooñu génn xoolal tey jii ñi doon joxe nga xam ne yoo dëkk Saxooga wala Daaru Xudoos wala Alié wala Ndindi wala fayen nga seen ñaar téeméer yooyu ñu doon joxe moom lañ di def ko fii indi ko Ngiraneen ak quartier Sëñ Mourtala ngir dimbali leen ko léegi Ngiraneen ak quartier Sëñ Mourtala naka lañu war a def mooy fexe ba carte Touba Ca Kanam fuñ ko fekk ñu dago kenn bañ leen cee man bu leen kenn mën ci liggéey bi mais boo joxee junni tey toog ba déwén nga joxewaat junni boobaa liggéey bi dox nga xam ne li ñuy def nii ay murid rek ñoo ko jaayal dëgg la léegi ñun ñi nga xamante ne bi nag yàlla dogal na am nañ problème daaw ñu dimbali ñu amaat ko ren ñu dimbaliwaat
ñun ñoo war a fexe ba jàppale leen ci liggéey bi ba bu ñu xoolee ba bi ñu xam ne kat waa Ngiraaneen ak quartier Mourtala kenn ëppale wu leen ci liggéey bi sëñ Mor lii mooy liggéey bi loolu lu am solo la nañuy dagg carte yi li lay war a sul jàppale ko sëriñ bi ci dëkk bi jàppale ko Touba Ca Kanam ci liggéey jàppale ko seen bopp jàppale ko seen bopp ñu aussi parce que seen bopp seen bopp lañu jàppale buñ génn woon ay millions bëggoon a génne lii xam naa danañ am jafe-jafe ngir génn ko du sotti du sotti parce que lii nii solution bii rek moo ko man te lii la koy def lépp xaalis la ku nekk xam na ne xaalis la koy def caaxaan defu ko ay waxi kese yi defu ko jébbalu naa kese yi defu ko lii li koy def mooy da ngaa nekk taalibe doon ab jullit doon ab murit yaa ngi yëkkati sa ñaq dugal ci biir Touba Ca Kanam bu ñu amee jafe-jafe ñu mën laa taxaw bu ñeneen amee jafe-jafe ñu taxaw leen lii moom ay murit ko def ay taalibe bu ñu xoolee suñu maam yi jiitu woon jamono si Mourou Moussa bi ñuy fondement jumaa ji ba tey jii la ñooñu dajoon ngir taxawal raay bi bañ mën a liggéey barab maanaam jumaay suñu Touba ji maanaam buñ ko xaajoon téeméer xaaj benn rek lañ ciy def ngir dimbali waa Touba Ca Kanam kenn ku nekk weeru jot nga fexe ba joxe 1000 francs te li ñuy defal nii wax dëgg yàlla ñun xam nañ ci dara ñun suñu Cheikh Ndiaye daaw maa ngi yow ñoo nekk fii oto yi ñu fi indi lu mat fukki oto ñu xëy fi lu mat fukki fan set daanaka oto bu nekk dana fi am fukki voyage te dañ koy fay xaalis jox ko gasoil fukki voyage ak ñaar jeex na te dañ koy fay xaalis ba noppi defal ko gasoil waaw des na bi fukki fan ak ñeent ma fukki fan ñett laa jàppoon fukki fan ak ñeent lañ koy jeex na man maa ngi ko noté leen bis bu ne danañ indi lu mat fanweeri oto wala ñaar fukki oto li gën a néew ci oto yi mooy 19 oto par jour oto bu nekk dana def 12 voyage lañ koy fay nag ñoo ko xam waaye xool loolu oto bu ne la def 12 voyage loolu bu ñu ko joxoon oto bu nekk 10 000 kese ay millions yu bari la yu kenn xamul ko te da koy ëpp kon daal liñ mën a xayma sëñ Mor mooy nañu dagg carte Touba Ca Kanam billaahi wa rasul incha allah koñ bi nag am na ay kilifa yu fi nekk ñu sant Mbàkke ak ay seex kenn ku nekk am nga fi mbooloo ñuy sàkku ci kilifa yooyu fi nekk la ko day sëñ Xaadim Mbàkke mu sëñ Ilimaan moo fi nekk ak ay rakam daal ko sëñ Moustapha sëñ Jili Mbàkke mu sëñ Alaaji Baara sëñ Ismaïla Diouf mi ngi fi sëñ Modou Mbacke mu sëñ Abou sëñ Fall sëñ Abou Sabat mu sëñ Modou Boussa Dieng sëñ Cheikh Mbacke kon mel na ne koñ bi kon ay kilifa ay kilifa mi ngi fi léegi nag kilifa yooyu ñu ngi sàkku ci ñoom ndimbal ci seeni taalibe ñu jàpp ci liggéey bii billaahi wa rasul incha allah maanaam li nga wax am na solo lool xam naa ñoom danañ ko dégg bu soob yàlla ndax li bu soob yàlla fépp fu mu mën a àgg ci nit ñi mën koo jëriñoo danañ fexe ba mu àgg fa incha allah yooyu tam ñu ngi lay sant bu baax a baax ci sa taxawaay ndax gis nañ ni maanaam at mu jot bu nit ñi amee jafe-jafe da ngay ñëw taxaw seen wet di leen dimbali lépp lu mën a tax seen jafe-jafe yooyu deñ ñu ngi lay gis nga di ca taxaw te wax dëgg yàlla moo nga ni mën naa am sama kër am na ndox waaye man mën na maa bañ a génn sama kër waaye du tee sa taxawaay boobu daal rek ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax di la ci ñaanal tamit nga jëlee ci ngërëmu Sëñ Tuubaa ñun ñëpp ñu amee ko ci kon sëñ Mor loolu ñu war moo la war yow ndax yow tamit li nga ci man yaa ngi koy def dëgg la parce que liggéey bi fépp foo ko mën a yóbbu yaa ngi ko yóbbu dëgg la li nga mën yow yaa ngi koy def li nga mën a sa bopp yaa ngi koy defal sa bopp li nga mën ci liggéey bi yaa ngi koy def dëgg la li nga xamante ne bii keneen moo ko mane yaa ngi fexe ba kooka mu àgg ci moom kon yow it kenn demul nga def ñoo sant nañ ñëpp sant nañ jigéen waaye yow it sant boobu nga def noonu sant nañ la ko baax ndax da nga woon dem saw yoon waaye bi ma la wooyee ne la ñëwal liggéey bi kat wax dëgg yàlla da ngaa laaj toppaat sama gars te xamoo fu ma la jëmee yow dëgg la wallaahi dëgg sant nañ la comme li nga ñu sant wala nu ko raw jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf kon teewo yi moo nekk nii ngeen seen ñaari teewo la benn teewo bi ma nga jógee ca koñu kër gee ngeen seen gis ngeen fi mu sofaloo gis ngeen yéen a ngi seen tali ba nële dañ koo bënn ci suuf nga xam ni kon teewo yooyu moom buñ paree dañ koy sakk nga xam ni ndox dafa dugg suuf dafa dugg dara dafa dugg suñ demee ba nawet bi di jub si mën nañoo indiwaat beneen machine bu mag bii nga xamante si ni bu tawee balaa ndox mee bari rek darañ mën a taal machine bi mu mën a évacuer ndox mi ba nga xam ne du dugg ci kër jàmbur yi kon sëñ Cheikh Ndiaye leeral na ko ñu ngi santaat yàlla bu baax di gërëm waa Touba Ca Kanam di leen ñaanal sama borom li ñuy liggéey di ko liggéey suñu Touba ñu jëlee ci ngërëm suñu Touba am ci ak wér ak gudd fan te noonu tamit ni ko Cheikh Ndiaye waxee nun ñu dëkk quartier Ngiraaneen ak quartier Sëñ Mourtala ñuy fexe ba weeru jot kër gu ci nekk dagg say carte di ko yóbbu ca Touba Ca Kanam ñun suñ kër bañoon nañ ko ba bàyyi jaxati ndeysaan yàlla na ko sama borom dolli ngërëm këram a ngi nii ay bolok la ñu daan jox yaa ma tiggéey daan ko wecceeku di ko jaay waa koñ bi yëpp kon nag nañ ci góorgóorlu Alabi Baara Mbakke mu Fallilu macha allah kii nga kasi Alabi Baara Mbakke Fallilu ci Ngiraaneen war sin baar baa ngi nii Mbakke bal la ay sugure a jëf ñu jaar bu baax gis nañ ko yëpp ndox la yëpp ay ndox ñu yëpp ndox la
tout mooy que Sëriñ Bara Mbacke Falilou bi nekk Ngiraaneen yëpp ndox la waa Touba Ca Kanam ñoo fi ñëw fas yéene def fi liggéey bu rafet soobu yàlla incha allah fii ak tisbaar rek ndox mi koy jeex si soobu yàlla gis ngeen bi waaw Touba Ca Kanam ñoo fi ñëw di moom yëpp ñu ne ko Sëriñ Bara Mbacke Falilou ci Ngiraaneen gis nga yëpp ndox la ñuy yëpp ndox la waaw Touba Ca Kanam ñoo fi ñëw fas yéene jële ndox moom sëpp gis nga gaynde yaa ngi nii ku jaaxle waat Touba Ca Kanam gaynde yaa ngi nii gaynde Touba Ca Kanam yaa ngi nii ngeen gis nii kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke moom Sëñ Fallu la waaw moom it nekk fii ci Ngiraaneen bokkoon ci ndox mi yàlla dimbali ñu nag ba bi fi Touba Ca Kanam ñëwee gis ngeen niñ ko def indi fi équipe bu am solo ñu dugg ci biir ngir jële fi ndox mi di ay jàmbaar image yi ngeen gis yëpp ci kër sëriñ bi mujtaba yow siyaare nga xayru xuboro Sëñ Fallu yaa ni yoog Babacar ak Xomaro naan nga zam-zam ba defu xayru biiro baayu mbeen añ nga umra nga dem nga min na noo sanni jam reya jam nga basiiro war nga kaabatu xayril wara dalli woo yaa di abli bi dooro Sëriñ Fallu yaay wurusu tay ngalam duñ la raxoo waajalay saasalay saf ku looro wuute nga gaayi tey doo përëmoo yaay dërëm wuute nga aw xandeero Sëriñ Falliloo yaay sariif tey xali fay xadiim yaa demoon xaysara ak xusuuru aalimun waari'un aafisun yaa nu daana filal weeru kooro naasiun lil wara baari'un kammaraw yaa ko raw yaa gifooro baasilun waaqilun faddilun kamma gën yaa ko gën yaa di weero Sëñ Fallu abidun qaasidun saajidun kamma man yaa ko dóoru xaasiun qaadiun raakiun yaa rawoon nguudakan mum gilooro sayyidun maajidun waaxidun yaa fi dem weesu faas rombu tooro yaa imaa dal wara yaa nu doyoo yaa nu mag yaa nu raw yaay kabiiro Sëñ Fallu saabiqun saadiqun aasiqun fawqa ngay awliyaa fi duhooro kaafilun kaamilun yaa ko mat yaa nu suduroon ma samdu gooro qul wa maa aybu indahum xayru xawfin safiin basiiru say xawaare xajul ci wolof say maqaamaati jommal sa tiiru baarakallaahu fi fadlina jàmmane xew yoroo jam-jamooro yow sax ay gi amul ay wore guerre bi jeex marchandise dootu cher soxna Abu So laqi ndama moonu ñàkk ku ñëwul dootu reero saafu nan soosu nan jibbu nan tibbu nan tabbu nan noo ko suuro saafu nan soosu nan ceebu nanoo tibbu nan
tabbu nan noo ko suuroo marhaban marhaban jël nga ndamoo masharixan maxriban yaa gi ku karay feeñ doon nguur ga ru yi fi gën yaa fi gënoo waa leen góor a waay ru yu bon yàlla bañ ay si booro laa taqaf bul ragal yaa fi manoo way borom àll bee ñëy fulooro maasin daaw nen du fii rooki dojo doomi la maa ngi suuru njalooru dina jeex bu soobee mandig leer wute naag mandig naan mu ñëw sañ si wute naag bukki njuura ngay sëñ Aliou Guèye kon maa ngi koy wax léegi incha allah xarnu bi yaa fi gën yaa fi rawo baa mu mat wute naag am suhuuru sëñ Fallu xarnu bi bastulam yaa ko fuloo faddulu na yaa ko mal yaay si looro xarnu bi suñ jigéen ñaa ngi solo ay mbalang duñ xaro tey mu sooro sëñ Fallu xarnu bi yaa ko naatal bu wéro beex beexil yow sa ay gee ko looro sëñ Fallu xarnu bi wate yi barbare teqtexil teqileen seeni jooro sandika ko gañ yaa ko gañoo yaanu dellooy daraak sabadooro kursu bi ka ca raw yaa ko rawoo baayu mbeen yaay premier ba yaa teggi tuuru yaay maa dal wara omataloo qusimaamal wara fi duhuru yaay maamal wara omataloo qusimaamal wara fi nusuru nit ku ñuul ak ku weex nangu nanoo ñii di way ñaa di way yaa di buuro sëñ Fallu wa matal jox sa baay leenu bewoo war nanoo sant tey xeeñ sa mbuuro rabbi rabbi leen sajji leeno suur bare teqi leen seeni jooro samsi tuubi leen mokki leeno suqi soqi leen seeni jooro tey waaju way ta wayo ki ma wayo Mbàkke ab dërëm lay wayal mbaate buuro sëñ Fallu ku la bañ yal na xëy gisi peño mbaa mu gis mun nakiir ak nakiiro baayu mbeen ku la am yal na am ay dërëmo am ngërëm am këram mel ni buuro tarbiyaal tarxiyaal noo la gëmoo sañ nga noo jënde ay wata fooro yaaya yoo jëlaadi yaatina sañ nga noo jënde ay fata fooro yaanu moom ngir sa